waxoon nañ leen wala waxoon nañ nu yaa ayyuha alladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad yaa ilahi subhanal malik al qudus yaa ilahi illa billah subhanallah la ilaha illallah yàlla ñu yàlla yërëm borom bi subhanahu wa taala nee na inna yawmal fasli miqaatuhum ajmain yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'an wa laa hum yunsaruun illaa man rahima Allah innahu huwal aziizul hakiim yaa ilaahi borom bi subhanahu wa taala nee na bis boobu bu agsee mawlan mooy qarib mooy ab jege ñaale du jëriñ ab jege ñaaleem dara yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'a wax na ko ci beneen barab wala yasalu hamimun hamima yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'a wala hum déet ñoom dañoo wax ne comme nakira la fi siyaqi nafi ma day daal di jëriñ umum moo tax ñu ne wala hum déet ñoom ñun saruna dee fi dimbale leen illa man rahimahullah am nañu ko jàppee istisna munqati am nañu ko jàppee istisna muttasil ña wax ne istisna muttasil la dañ naan xanaa mawla boo xam ne daa dugg ci biir yërmaande borom bi subhanahu wa taala ba tax suñu borom may ko mu ràmm maanaam may ko mu ràmm
wala illa man rahimallah mu nekk munqati mu ne lakin man rahimallah koo xam ne yàlla moom da koo yërëm ñooña moom da leen du jot sax loo xam ne dañ cay soxla ku leen di ixna ak ku leen di ñàkk a ixna illa man rahimallah yërmaane jooju it borom bi bëgg nañu xam ne defu ko ngir ne dañ ko caa forcé innahu wal aziz maanaam ku mu yërëm rek da laa yërëm bi izzati maanaam fekk na kenn forcé wu ko ci yërëm gi mu la yërëm waaye arrahimu maanaam borom boobu nga xam ne mooy borom yërmaane ji yàlla nanu yàlla yërëm ci yërmaane yàlla rek la xaj xajuñ ci la ne borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna shajarata zaqum taamul asim garab googu nga xam ne moom la ñuy wax az-zaqum yàlla nañu ko yàlla umpale borom bi garab la goo xam ne tudd na ko ci alxuraan ci ay barab suratu saafaat am na fa wax na taluha ka annahu ru'us shayatin nee na garab la goo xam ne ñamu borom bàkkaar yu bëri la taamul asim al asim mooy koo xam ne dafa bëri ay bàkkaar yàlla nañu yàlla jéggal ñun ñëpp ko bëri mbaa man boobu ma ne ma mu tumal kenn bàkkaar yu bëri maanaa yomb na ci jamono ji lool moo tax li mën a dimbale nit bokk na ca mooy jégglu bu bëri daanaka suñu métti la waroon a doon di jégglu rek ak di baalo yàlla ñu yàlla sama borom jéggal ka baal garab googu borom bi subhanahu wa taala nee na kal muhli daa mel ne muhlu moom waxin wi sax ni ngeen ko déggee rek maanaa nooyut muhlu nee ñu mooy na xiitu diw ci waxin ci jegeer rek taqrib ndax Abdullah ibn Mas'ud jamono bi nga xamee ne Omar daf koo defoon mu nekk koo xam ne daa méngoo baytul maal dafa am ay daggiiti dahab ak daggiiti fidda yu bëri yu dajale woon taal ko ba mu tàkk bay xelleeku mu ne nañ ko wool ñi gën a jege ko ñu wool ko mbooloo ma bañ ñëwee mu ne leen li gën a jege ci loo xam ne mën naa leen koo jegeel ci muhlu mooy lii taqrib la rek ndax yi ñu wax yëpp taqrib la rek muhlu moom mënuñu koo taqrib fii jaat ne ba nga xam dëgg-dëgg lu mu doon waaye garab googa borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy nuroo léegi muhlu am nañu jàng taxli nga delloo ko ci garab gi wala am ñu jàng yaxli nga delloo ko ci ñam gi waaye delluwul ci muhlu ji moom ndax mu shabax la daa maanaam garab googu ci boppam waa sa war a ñoo koy lekk boo demee fekk sootu saat day wax ne dañ leen koy ñarale ndox mu tàng su ma inna lahum alayha la shawban min hamim su ko defee day bax waliyaasu billahi taala ca biir yi yàlla nag moom li ñu wax daa leer fi mu tóoni rek la wax amul benn batt boo mën a teg sa loxo ne saa bos boobu lu may nga jaar fa yàlla jaarloo nit ñi rek kal muhli yaxli fil butuun nan lay baxee ka ghalil hamim ndox mu tàng du moom àddina nag tàngiinu àddina wu ndax ñun benn jus bu lañ am ci tàngooru sawara lépp sawara tàngooram lépp mi ngi doon 70 maanaam juróom-ñaar fukk la ñu indi fii benn jus kon tàngooru fële la ñuy wax wala yaasu billahi taala yàlla ni mën a yërëme noonu la mën a duma yàlla ni mën a yërëme moo tax yàlla moom rek a yàlla kenn maanaam yàlla ay mbiram dafa kiimaane ba jéggi dayam ndax maanaam ni muy dumawaatee yëpp dara ci biir rahmaan bi fii ne dumaam jooju sax dumaam yooyu sax boo ko jàngatee dëgg-dëgg day mel ne day delluwaat ci rahma ndaxte du duma mukk ci par asa te day demee ne duma yooyu fi ne ci kaw maa doon a tegu wala alhamdu fil ula wal axira yàlla cant gi mu yelloo ko fii ci àddina donc même da ko yelloo alaxira yelloo na ko fii kulli makaan yelloo ko fii kulli zaman yelloo ko fii kulli xaal fii kulli makaan yelloo na ko xam fii kulli zaman kadalik fii kulli xaal kadalik borom bi subhanahu wa taala digal ñi nga xam ne ñooy zabaniye yi ne leen xuduuhu mooy jàpp leen ko
loolu lépp dafay ndimbal. faatiluhu ngeen pamti pamteek maanaam faatiluhu mooy lan ñu jàpp talaa bii bu rajo di ko gësam muy dem loolu mooy faatiluhu maanaam li ñuy wax pamaxee nit ki da nga koy xoj ba pare maa jàpp ci talaa bii bi yéreem ba pare nag di ko gësam muy dem loolu mooy faatiluhu. am na jàng faatiluhu am na jàng faatiluhu fan lañ fañ ko pambat maanaam yàlla ñi muy dugal sawara firi na ko mooy dañ fay duggiinu torox xam nga doo waaxu rek dem waaye dañ lay toroxalaale ba keroog koy àgg même boo ko xoolee walilahi masala ci àddina xeetu oto yi nga xam ne policiers yi leen moom wala gendarmerie leen moom bu ñu doon jël si nit sax day gis bu ñu koy génne këram rek tamit ab bandi noonu lañ koy def dañ koy pamti pamta di yóbbu dañ koy pamaxee maanaam muy dem nga xam ne du am du seet daal dara du ko seet te ñee nag ña koy def moom ay malaaka yu dégg lañ yoo xam ne yu dégg ndigal muy xilaazun shidaad laa ya'suuna allaha maa amaroon wa yaf'aluuna maa yu'maruun xuduuhu fa'tiluuhu ilaa sawaa'il jahiim maanaam digg jahannama lañ jëm ak moom waliyaasu billaah lépp fii ne ku yàlla dimbale rek mën ngaa mujj ndax lii ci yërmaande yàlla la bokk mooy dinu leeral lii dinu wax lii ci yërmaande suñu borom la bokk maanaam jokkaloo ak alquran di ko jàng te gëm ko te kenn maanaam bañ a wax loo xam ne dana tax nga mën ko ginnaaw fam du ko jox ngir yàlla fam du ko jox ngir yàlla jox ngeen bañ jox kenn rek daal ila sawaa'il jahim suma subu fawqa ra'sihi min adabil hamim noonu suñu borom subhanahu wa taala diglee ñu jàpp waa jooju nga xam ne moom borom bakkaar yu bari digle ñu di ko pamte jëm ak moom ca sawaa'ul jahim noonu la diglee itam ñu sotti fawqa ra'si maanaam waliyaasu billaahi ca kaw bopp ba borom xam-xam yi dañuy wax ne dafa am benn miqma buñ ko dóor ci bopp bi mu bënn ñu sokkee sotti ndox mu tàng mooy walahu maqaami'u min hadid waliyaasu billaahi bi ñu dóoree bopp bi mu xaree ba am maanaam fu mu jaar fi lañ dugal ndox mi waliyaasu billaahi muy ndox mu tàng moom su ma subbu fawqa ra'si min azaabil hamiim waliyaasu billaahi maanaam Abonnez-vous sur Wolof Fall TV.